wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw waaleykum salaam waaye tey moom waxtaan bi daanaka du may. sëriñ bi da nga bàyyi ma nuyu rek sëriñ bi xam naa sa yaram jamono bi dafa tàng. waaw tey dafa am ay doogo yu fi jaar. waaw tey yéen da ngeen di ay kilifa. yàlla suturaal leen si Ramli. ngeen ñëw tey dama ni woon du ma def émission. ndax tey moom daanaka. dëgg la xaw naa kii ngeen tàngal yaram bi ba noppi. dëgg la. waaw léegi nag mën ngaa nuyu muy nuyu. man tey moom dama xam ne sa yaram bi dafa tàng mais amul solo. dama bëggoon tey doom yi nga xamante ni mooy lii nga xamante ni dafa nekk loo xamante ni lu jommal nit ñi la wala yow nga bokk ci ñi nga xam ne da nga ciy jommal nit ñi te muy Ramli bii. ndeysaan ñu bëree tey bokk nga ci li leen gën a yéem ci sa wàllum seet mooy lii. léegi nag li leen jaaxal mooy rëdd yi nan nga si mën a waxee seen soxla loolu mooy seen problème sëriñ bi nag tey loolu laa bëgg nga décortiquer ci ko. waaw xam nga ne wàllum Ramli dafa doon mbir mu doy waar. te mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mag ñi da nga daan gis ku daan rëbb balaa moo dugg ci àll tomb bu ñu tombee ba noppi bu ñu duggee da leen di wax mala bi ban yoon lañ mën a jaar ak ñaata waxtu lañ fay def mën koo jot. allahu akbar horoscope yi ngay dégg lii moo ko gën a garaaw ci waxtu lii dafa yemut ak dara gis naa téere boo xam ne 1,940,000 laa joxe. man sëñ bi loolu tax man barki démb ba benn jigéen bi bu ñëwee mu seet ba si kaw nga toog mu toog di jooy nga naan ko looy jooy soxna si yaakaar daal lu koy métti ndekete moom lii dafa doy waar. lii dañ si wax gis nga lii dañ si wax nit ki ba xamal ko. léeg-léeg nit mën nga wax ko ba waxal ko ni ko soxnaam day njaalo. allahu akbar lii dañ ciy wax soxna ba ne ko sa jëkkër day njaalo. allahu akbar lii dañ ciy wax man am na ci koo xam ne dafa ñëw bëgguma woon fay ma ne ko yaa ngi denc 5 millions mu ne bu ma feesee tey mu mat. te dane woon du fay. day wax di génne pili di wax xaalis. allahu akbar ma ne ko xoolal te ni mu waxee. deedeelu la waxee. moo tax ñëw si sëriñ di deedeelu ajiwu ko waxal day am rek. dégg nga ma ne ko yaa ngi denc li nga denc mën na 5 millions. mu ne ma déedéet sëñ bi bu may versé tey mu mat. te ni mu doon waxee moo yorul dara. waaw dégg nga te moonte Ramli bi moo génnee 5 millions yi. laaju ma dara allahu akbar si côté boobu. mais kon li garaaw na de sëriñ bi. gis nga lii. ñun dañoo bàyyi suñ cosaan. léegi nag nan li ma bëgg tey man. mooy nga décortiquer tuuti si ñeenti doom yooyu nga xam ne tomb nga ko. nga décortiquer ko gars yi tuuti bu ko defee ñu xam lan mooy njëriñu Ramli ak solo bi nga xam ne Ramli am na ko. waaw yow tey jii tey kii laajam ba ñu tuflee ci big bi wala nga tufli sa baaraam bu nekkee ñun ñu ko jàngee ci cosaan. si suuf waaw. da ngay wax li ngay wax ba noppi tibb suuf si tufli ci. sotti mbaa nga wax li ngay wax ba noppi. kenn ku nekk ak rawaan biñ la ko boole. dëgg la nga tufli ci sa baaraam am ñoo xam ne duñ jël rawaan. dégg nga dafa am tur yoo xam ne buñ ko baamoo. muy xamikin sharikin yaprakin xayrakin barkikin barkaakin sarkikin. ak yooyu dafa toy waar tey jii bu ko nit ki maîtriser tey bala gis nga nag na ko nit dégg may wax nga dem di ko répété dangay dee léegi. waaw moo gën a gaaw a rey. Ramli. aati kata la. kii du mooy. allahu akbar la ilaha illallah kii ñi muy reyee dafa ëpp. kon est-ce que say mbir war na jëfandikoo. lii nag gis nga tey. nit ki bu ko xamee. ma ngi mel ni tey xale bi xam je m'appelle Sidi. wala je m'appelle Demba wala je m'appelle Moodu. waaw dégg nga. xale bi ko xam. tey boo nee ko tu t'appelles danaan la je m'appelle nangam. boobaa mënoo ko nax ci tubaab ba waxloo ko lu mu xamul. déedéet ma ngi mel ni ki xam loolu. dégg nga. si maanaam su ma déggee sa wax mooy. lii dansé wul ci ki ko xam. ki ko xam dégg nga. comme ki ko dégg yow ngay wax waaye nag tolluwul nag si je m'appelle. waaw dañ cee doon ay professeur. d'accord. moo tax nga mën cee jox ndigal nit. exactement ni ma ci mënee nag bloqué mën cee débloqué. mën cee décanté. noonu laa ci mënee taal. kon nee nit mën nga ko taal ci tomb yi. moo gën a gaaw a taal. laa illah mooy sama secret du lépp lañ mën a. sëñ bi nag yaa ngi yow kon at yi nekk nii yëpp. foogoon naa ne kon yow at taxawal déedéet damay xuloo ak yow kon at yi nekk nii yëpp yow yaa ngi denc ni njëriñ li ba pare dañu ko nëbbu ñun. waaw xam nga tey li gën a doy waat si nit. tey damay joxe ba nit ñi naan ma xanaa sëñ bi doo liggéeyee sa xam-xam lépp da nga koy may. fekk li nga denc moo gën a bëri. géej bu feesee. fa mu tuuru. dëgg la géej bu feesee këpp. dëgg la dégg nga léegi nag lii gën a doy waat. mooy lii tey boo koy jëfandikoo dëgg. da ngay toll fenn ci xam-xam. asaar. mën nga ne bu la neexee at mi. nga sañ a waat loo def mu am. lii la ay mag daan basé wu ne bu neexee yàlla ak bu naqaree yàlla. nangam dina am ci yàlla jégg. amiin yaa dégg nga loolu jullit du ko wax.
même boo xamee ni yàlla daf koy nangu ci saa bul wax loolu lii moo fi njëkk lépp waaye am na ñoo xamante ni tey yenn saa ñu ñëw nga seetale bés am nga reetaan sa reetaan boobu noonu damay xam ne am na loo xam ba pare bàyyi ko si biir te nangoo ko wax yàlla bàcceel waaw xam nga léeg-léeg nit ñëw nga xam ne dalay wor yow sëñ bi te ma ngi lay wax lim lay wax man xam nga lan lañ ma digul avion ak terrain kese waaye oto bu du oto jinne dig nañu ko nit day ñëw dig lay oto dig lay teene dara du si am kenn daal laay xam ni muy góor gi sàmbu yàlla na ko yàlla defal tawfiix mooy sama teene sama tool bi nekk jas dégg nga kooku kenn gënu ko waaw dégg nga waaw xam nga gars yi ñoom bu seen sox buñ amee soxla moom dañuy ñëw ku baax di xumbal rek di coow xumba it ku baax la waaw dégg nga waaw du am na ci ñoo xam ne moom ay nit lañ dégg nga waaw Lamine France ñoo xam ne daal am na ku mel ni moom moomu bëgguma sax di tudd tur am na ci ñoo xam ni tey dañuy jekk saa yónnee la téeméeri junni ne la naanal café Touba xam nga ñooñu ay nit lañ waaye doo xool ñi bon da ngay xool ñi baax nga sëy leen ñi bon dégg am ñoo xam ne ci lii lañ leen taal ba tey waaw léegi nag lii tey man moom tey du ma la bàyyi lu ne danga ma say defal tey man ak yow tànk mbagg acca doxalal sëriñ bi yow li ma yàgg yow yëpp mënoo maa dimbali si lii loolu moom tey day jeex waaw Cheikh xaw nga lii lu tax mu neex tey boo jëlee askaal bii nga jël bii xam nga lii ñaari tomb la mooy lii rek tey mooy lii kon rëdd bii ni day représenté ñaari point ci kaw jeex na ñun ñi nga xam ne tey dañ cee yàgg lii lañ lay naxee dégg nga day doon code yoo xam ne tey duñ yéen koy xam il fallait que nga décoté ko mu door ko xam waaw te benn tomb bu nekk dafa am lu muy dox ak tomb bu nekk lan la féeti si askaal bi dégg nga tey kii boo xoolee tey ji ay mbiram ni mu déparé nii rek mën nga cee fii ram ni waaw aju nga indi yeneen doom yi ñi ko mën dëgg man yor naa ci yoon boo xam ne lii rek déggoo ma ne la téere bi boo amul 1,900,000 bul ko xalaate bi dégg nga waaw man mii na ma ko jotee lu tax ma joxee ko noonu jarul sax di waxtaan dégg nga sëriñ jarul nga nekk fii di développé nag laa ilaa xam-xam nit da nga ciy nangoo def sa alal tey jii boo jëlee ñaar ak ñaar Ramli nag dafa yor benn jikko tey ñaar benn ko man ci Ramli rek la am ñaar benn ko man waaw benn ko man waaw léegi loolu mën a nekkee sëriñ bi ñaar benn ni mu ko mënee dafa ëpp sax maam wuyul ma kii dégg nga léegi su ko defee nit ki bu xamul tey jii ñaar mën na koo gis foog ni moom man fekk benn ëpp doole fop sax waaw dégg nga tey boo boole woon ñaar yi tey ñaar ak ñaar kon ñaar la war a jur boo jëlee benn ak benn ñaar lay jur te moonte benn ak benn di jur ñaar te ñaar boo ko booleeg benn lay jur te ñaar ak ñaar moom ñaar rek la mën a am ñaar ak ñaar lay doon benn ak benn ñaar lay doon kon waaye benn boo jëlee benn doole boolee koog ñaar boobaa benn ngay am kii ñu jëlaat ñaar ak ñaar ñu léegi bañ na ko ba tubaab secret bi géomagie lañ koy wax géomagie waaw mooy lan ci olof ñu ñu dégg tubaab dafa doon mooy ñi nga xam ne tey lii mooy ñoom aramli rek la ñuy wax wala ramlu waaw dégg nga waaye ñoom géomagie la ñuy wax ñun wolof da ngay gis sax ñu ne gisaande na ma gisaandeel ma xool dégg nga ñun moom seet yëpp gisaande lañ koy woowe waaye kii nag dafa doon mais ramli moom dagan na quand même wala dafa dagan kay dagan ba laa ilaa yow lii ni mu daganee sax li ko daganee daa bari yow luy defar dundu jullit bi ba du tax moom mu du doon faqir du doon ku ñuy doya daal loolu kay amul lu ko gën a dagan yow li moo gën a dagan hôpital yi njëpp yow garab bi buñ ci defee yàpp mbaamu xuux na nga lekk ko te dégg naa sax ramli moom si ab yonantu la wàccoon jërëjëf ñenn ñi nee nañ Daawda la xaw ma Aaruuna Idrissa waaw Idrissa wax nga dëgg ndaxte Idrissa moom si moom la ramli wàcc daf ko daan jëfandikoo am na ci askal bi dëkk fii tey Idrissa la tudd waaw te ma ngi wax si parent dégg nga c'est wàllum famille ma ngi ciy wax kon mag ñi boo gisee ñu daan jëfandikoo lii te mag ñi yàgg ak xam-xam xam nga ni kon njariñ yaa bëri lii nag da di cosaanu Afrique africain bi dafa am cosaan waaye nag gis nga li muy yéeme noonu la mënee nag yàq mu ngi noonu sa tànk bi éponge bi bu dee mu ngay xool moo tax bopp bi day dem ak ñëw waaw li ciy nekk bari xam nga maaxàllaa da ngeen di sol seen dañuy bopp sol bàkki sëñ Tuubaa dégg nga léeg-léeg ndeysaan am na ci koo xam ne sànq ba ma wooye daf maa yónnee dañoo waxoon démb ba mu dugale ma 30 000 ma gerte jox ko xaalisam
dégg nga tey muy waxaat ne ma garab bi ñëw na bëgg maa yónnee xaalis bëgg caa teg dara ma ne ko doy na man dama laa mere. mooy que ñoo sàng naa nga meru ma la waaye sa yàlla mere. waaw ndax ni ñu doxalee moo rafetul. man kenn du ma jéemal expression. sëñ bi man li may tegal nekku ci nit. déedéet yàllaa ko ci jaar. dëgg la de. tey dafa baax. waaw dégg nga nit jaar na fi jox na ma lu ne. alal mënumaa tiite. déedéet. ak sëñ Tuubaa yow weer bu ma génnewul 2 millions du ma fay. dëgg la. te 1 million ko 500 laa commencé woon du lépp lañ mën a wax. dëgg la. waaw média lañ nekk mënuñoo wax lépp. kon nag kooku boo bëggee tiital ci alal. yaa ngi naan sa bopp kon da ngay dal. ñu liggéey la liggéey mais boo bëggee teg pression. yow démb nga yónnee ma lay yónnee ma xëy suba war laa yónnee garab. yàlla dogal ma xëy xat. beneen jour bi 2 jours mënoo koo toog xaar te fa nga dëkk dafa sori. dëgg ma jox xale bi di dem nga naan ko commencé di wax yu teggi newul. xale bi ne woon na ma ngi dem nanga commencé wax ma ne ayaa ba mu ne ma naan. sa numéro bi am na orange mu ne mu ne kii ma ne xam ne dooma moom ko yónnee. ma woo doom ji ne ko li ngeen ma yónnee maa ngi leen koy dugalal seen orange man kenn du ma yàq. li ma yor dafa cher. or nag du këyit. te la nga may jox ay këyit la. dëgg la de. ak sëñ Tuubaa. dëgg la de bu ñëpp laa la waxal. teewoon la ñu yor. ma tedd. dëgg la de ak sëñ Tuubaa. oui xam nga lu tax. lii. Allahu akbar. ndax man de ñaar minutes yi ñu wax rek nga ne ma lii yow xam naa lii moom jamaa nga ko def. la ilaha illallah lii nit ki ko xam dëgg fi mu koy teg du fa teg sax boppam. lii mooy xam-xam dëgg-dëgg lii daf ñoo jiitu. jiitu fi lu bari. Allahu akbar. nit ki ma seetoo ko ba pare ne ko damay décanter sa situation rek déjà am nga chance. bu ma la laajee ne la nangam nga may fay ba décanter situation yi rek am nga chance. bàkk sëñ Tuubaa. waaw te boo gisee man wàññi prix yi ba deewal ko. te Sénégal xamul lu ndaw. moom faaw nga laaj ay millions. mu ne kii nag moo xam dara fekk diidit dañoo xam ni. jamono bi dëkk bi am yi. jamono bi neexul soo fi laajee nit 75 000 sax. dama koy laaj nit sax waaye dama ko ci yërëm. da ngay gis ma yamale foofu. décanter nit. am lu tax am ñoo xam ne buñ ma fayul 3 parce que am na nooy décanter yow yaay tëju. am na si lii. yow koy lii moom boo amul bopp da ngay faatu. sëñ waa léegi man lii nooy def ba sol ma ko man ma def comme yow ni ngay def. waa lii. gis nga incha allah buñ ci toppee. te yàlla baax na. ci fan yu gàtt rek. ndax ki la indi nii. man ak moom nekk nañ ci. nekk ci te moom laa ci gën a wóolu. yàlla dogal na loolu dégg nga waaw. kon man sama waay li may ànd moom yow xaw ma kon moom si lii lay yëgu. daf may nëbbatu de yéen ñaar ñëpp mën nëbbu kon. sëriñ bi yéen ñaar ñëpp mën nëbbu. taal leen ma bokk waaw sa waay pas-pas dafa am solo. dëgg la te léeg-léeg ndeysaan ma jug guddi. soxla koo xam ni daanaka moom laa mën a ànd ak def yenn. moom rek laay mën a woo. ndeysaan. ku doonu sa waay. kon léegi dëgg la. waaw dégg nga. waaw ko wóolu dëgg doo ànd moom surtout rawatina affaire sëriñ. jërëjëf léeg-léeg ma toog. naaj tàng. ma war a dugg yenn bërëb. ma wóolu sa waay du ma fa nangoo dugg. ndax xam naa ni booy dem. macha allah daal. nit koo xam ne dafa téye làmmiñam dafa neex a ànd ak. macha allah te téye na làmmiñam. affaire sëriñ moom moom docteur ñoo yem. sëriñ am na looy defi ji rek. ànd ak nit. mu ne sa waay. waaw parce que gars yi dañuy wax ne sëriñ ak docteur ñoo yem. gaaw dañ lay gaaw bonal. waaw tam la moom day yor. waaw am na nag ko ñooy ànd ak tey dugg ci àll def yenn yi. boo xefee day sa der dootu rafetati si mim réew. dëgg la waaw kon nag. ñu àgg wa tey ji si askaal yi. dëgg la tey àgg du ma numéroté askaal yi. waaye dama yem fii rek. waaw dégg nga. waaw tey jii kii boo basé woo tey jii si thème bi mënoo ko koo firi. mën nga koo firi. mënoo ko koo firi. dafa am yeneen yu si war a topp. waaw bu fekkee ne gisaande gi mag ñi daan def. si yii ngay yem xoolal. tey. nga boole ci ñaar yi. ñaar yi boo leen juralee. kii la lay jox nga juralaat ñaar yi mu joxaat la kii. nga juralaat ñaar yi mu jox la kii. nga juralaat ñaar yi mu jox la kii. ni leen koy boolente. waaw ci mooy juróom-ñeenteel bi. waaw dégg nga. waaw fii mooy wax baytul safar. mooy wax wàllum tukkeem. waaw waaye bu nekkee gisaande. mag ñi. fii day wax tukki. waaye day wax ay appel yu muy jot. ay appel yu muy jot. waaw waaye bu fekkee xam-xam bi nga xam ni. tey jii dafa doon xam-xam bi bàyyi ko. ci ñi nga xam ne dañ koo tàggat. mu gën a tey bu ñu doon wax moderniser. tey fii mooy doon bayti xibaaram. yooyu yëpp dafa am waaye ça dépend bi nga yéenee def. dëgg la tey bu ma yéenee ci big bi def gisaande. kii la. waaye lu ne neex na waaye xam ko dafa moo gën a neex waaye. waaw xam nga tey. tey yàlla dafa dogal.
keroog da ngay def émission si Ramli ba pare nga ne oh fàtte naa sax mosal ga ndaxte dafa am ñu bëri si réew mi di jëfandikoo Ramli di ko nëbbu seen biir waaw kon am na ñoo xam ne jàng nañ ko comme ñu ngi ko jàngee waaye nanguñ ko fësal mukk duñ ko wax xalaat lu tax loolu dañoo iñaan wala mbir yi moo cher ba ëpp ilaa ñi ko xam dëgg comme ni ma ci xawee laa bi wax ci nii xaw cee laa ñi ko xam dëgg duñ ci wax koo ci gis mu koy wax rek ba lu bari est-ce que gars yi duñ la créer sëriñ bi wallaay gars yi ko denc seen roq yi est-ce que buñ la gisee nii ngay décortiquer lii pour gars yi xam ko est-ce que duñ la créer dara yow tam waaw man mii créer yàlla yaate problème boo ko bëggee créer problème booy song xeex da ngay dem ci ku bëriwul histoire waaye doo fekk kaanib sa daam nga da nga koy yëy akara la yamul de dëgg la de waaw kaana sa dam de du akara cam dégg ti naa dëgg de waaw dégg macha allah waaw ñun foo ñu fekk ñu ngi période guerre dëgg la waaw ñu ngi kilifa day mat foo ñu fekk noonu àdduna waaw boo bëggee jàmm na ngay période guerre waaw ku song rek nga song ku fa mu dóor nga dóor waaye kii déjà rek bu fekkoon tey dañoo numéroté rek fii da lay wax moom problème tey ji am na waaw da lay wax problème am na dégg nga waaye boo numéroté wul mënoo xam fi problème bi jóge d'accord moo tax Ramli tey bi nga xam ne mooy gisaane boobu dafa taxaw boobu doxul waaye nag day wax mais doxul moo tax ma ne Ramli ku nekk na nga ko jàngee ak na nga interprété yàlla fa la lay yemale dëgg te fa la lay wan ngay gis dëgg la dëgg la lii day wax waaye liy wax dëgg mooy leeru suñu borom gi muy sotti sa bopp dégg nga kon sëriñ si bu nekkee déggal nañu ni ñuy werde yaa xabiiru dana lu ubbi te da nga xam lu bari yaa xabiiru waaw na ko sëriñ si di weer la am na ñoo xam ne boo leen woowee day mel dañ leen di dee seen xel te dañ nay dem seen xel ñu wax la te lañ la wax lépp mooy am parce que tur boobu la ñuy liggéey ma toog naa sama benn gone dafi doon ñëw di jàng ab benn gone woo ko ci marché mu ne ko nangam ak nangam lay demee temps bi bu demee ba nangami minute lay am te loolu la amee waral lii fi man dama jàppoon dafa waxee ab dayoom rek mu ne ma déet yaa xabiiru laay weer dama ko cee joxoon benn adat mooy 55 mooy jàpp mu jiw loolu kon man mii di wax yow bu mu fekkente ne mun naa bëgg di xam samay mbir mun naa di ko def ñëpp ko mën a def turu yàlla laa ilaaha ismulaay azam ndox la amul ku nekk ko mën a naan jërëjëf amul lu ci lor waaye bu fekkee ku koy jëfandikoo dafa war a wuyoo tur bi wuyoo tur yàlla nag du dara lu dul moytandiku lu bari li ngay wax di doon dëgg comme li ngay jëfandikoo di ko jëfandikoo ci anam bu rafet xam nga ki ma ne na ma delloo kii samay garab mën naa ko may garab yi waaw ndax mën naa ko may nii may wax ak yow xam nga lu tax du ma ko jox parce que ni mu tàngalee sama xol donte li may merloo yomb dégg nga waaye werante bi ma defloo démb dagg sama temps daa nit a ngi toog xale yi may dégg ñuy werante di werante ak moom dégg nga ba benn xale bi di expliquer ma ne ko lan la ajaa bi am nu mu waxee man moo tax yar lu mu la may loo ko xañte baax na torop kon yal na yàlla barke amiin yaa rabbi ajaa bi wax naa man wax yoo xam ne laa wax man dama ne woon nit man nit woo na ma saaga wallaay man li may muñ yëpp nit ñi duñ ko li tax mu oola saaga la sëñ bi déggoo li ma la 30 minutes lañ ci def da ngaa laa biir trop moo tax gars yi dañuy ñëw rek di jaar sa kaw tey dañuy ànd ak rab li ma lay wax nii def na ñaari at am ñoo xam ne dañuy ànd waaw am ñoo xam ne ay nitu guddi lañ wax nga dëgg tey booy jàngale ay suuru seytaane da ngay laal lañu doon waaw léegi nag après faw ñu song la jeex na jërëjëf waaye booy saaga da nga saaga koo xam man muñ naa lu ne nit commentaire na ba tàyyi samay vidéo saaga ma commentaire na ba tàyyi ne ma dangay fen waaye yooyu yëpp amuñ njëriñ xam nga am njëriñ xal bul sañ da nga yéene jaabi kon yàlla nañu yàlla may yéene amiin yaa rabbi amiin ak xolu muñ amiin yaa rabbi am solo de macha allah ndax tey ñu woola saaga la moo gën ñu woola sant la sant gu doonul dëgg dëgg la waaw man mer loola ci lu doon dëgg moo gën kontaan loola ciy fen dëgg la waaw déggati naa dëgg kon yàlla na yàlla bàkkee amiin yaa rabbi dégg nga amiin waaw macha allah dégg nga waaw kon li doon dëgg moom bul ci ragal gis ku ci mer ak nangam te am na ñoo xam ne mun gis kuy maye ñoom seen jikko ju bon tax na ku ñu gis ngay def lu baax jàpp nañ ne am na lu bon lu ko laxasoon waaw ndax parce que ñoom ni ñu mel ni waaw ni ñu mel ni am ñoo xam ne seen xol du beel li mukk lu waral loolu iñaan waaw jërëjëf te ñëpp a ko amee de ñëpp a ko iñaan di baaxul moom waaye nit ñi dafa yéen sëriñ si yéen a wax ne yéen ñi jàng yéen waaw yéen a wax ne yonent salaay salaam moo ne waaw ku iñaan du nekk sang waaw te muy dëgg de xam nga iñaan ab xaj la kenn ku nekk da nga ko am sa buntu xol waaw ku ñëw dee mbaw waaye ça dépend xaj bi ñu yar ak bi ñu yarul xaj da nga dugg ñu fekk xaj bi ñu yar
dégg nga ba xaj ba du yëngu dëgg ñoo la xam ne seen xaj yaruñ ko dañ ko far yàlla nañu ko yàlla may amiin yaa rabbi wàllu yi ñenn ñi dañoo rey seenu xaj añaan munoo amal àdduna ak la ca biir waaye añaane wuñu li ñu gën a bëgg yiiw ku ko def ñu yéene la ko kon yàlla nañu ci yàlla boole amiin yaa rabbi dégg nga loola mooy li jara ñaan léegi kii yow dèjà bu ñu yemee si gisante rek moom li muy xibaar tey ji mooy nit koo xam ne problème dugg na ci dundam waaw waaye nag nit koo xam ne la tey ji bu fekkee ramli bi dafa dox da nga xam sultaanam lan moo ko bloqué dégg nga waaye da nga xam ni mbiri àddunaam tey ji lan moo ko mën a débloqué dégg nga tey jii moo tax ramli doy waar bu nekkee nag ramli bi nga xam ne mooy dox muy bi nga xam ne moom laay jëfandikoo te di ci liggéey di décanté mu ngi nii tey moom doom yëpp mën naa mat dégg nga tey bu doomi matee tey nit ki mën nga koo gisal ay mbiru àddunaam xam li mu nëbb ci biir xolam xam lan la wax ak lum la waxut xam ba xam nit ki warkat la wala waxkatu dëgg la loolu lépp si rëdd point yi nga koy xamee moo la koy wax léegi nag benn bu nekk ay code la code yi léegi nag code yooyu nag loolooy jàngat ni tey ji mën naa laa jàngal tomb yow waaye code yi loolu nit ki la koy jàngal day fekk confiance dëgg am seen diggante mu décoder la ko mu jàngal la code yi ndax code yi boo ko xasee nand rek xam nga ramli waaye boo ko nandagul xamagoo ramli léegi nag mën nga cee débrouiller di si seet di wax di gis ba nit ñi yéemu fekk xamagoo ramli code yi nag nit ki ko xam dëgg boo xamee sax seet ramli bi mu taayal si nga seetloo ko mu bat parce que daa xam coono dafa am coono wala nu mu def laa ilaa dafa xam du banque da du soxla sax nga koy jëlal temps waaw ndax du am ndax ni muy taalee moo ëpp dégg loo xam ne nag ni muy taalee dafay ëpp tey ki ko xas a xam boo ko bëggee tey di jëlal temps mën nga nekk foofu di jël temps boo xam ni inutilement am na leneen loo xam ne mënoon na ko cee def dégg nga waaw tey ji moom mi tey boo ñëwee dèjà ramli bi damm na moo tax xel mënu jàpp ñaar dëgg la da nga sonn nag sëriñ bi waaw xam nga saa kay xam nga dawalal sa bopp dafa metti maa ngi dawal ñu daanaka def coono gi waaw tey bu ñu xoolee waaw kii mama daa mel ni da nga juum foofu kon waaw dafa damm liggéey damm benn tomb nga war a tomb si boobu noonu kon Assane la war a doon ni nga ma ko jàngalee woon keroog déedéet kii tey Yuusufa moo fa war a nekk du Yuusufa de Jibril la benn ñaar la ñaar dégg nga juumuma foofu nooxin la dégg nga waaw xam naa su ma daanoo moo tax xel du jàpp lii kon dafa am foo xam ne boo fa jaaree da ngay daanu a foo xam ne doo daanu Yuusufa bii laa daanu sëriñ bi Yuusufa bii laa daanu xam nga fii tari nga fi war a nekk sëriñ bi waaw tey jii foo daanoo ci kaw rek atte bi moo lay wax ni daanu nga waaw moo tax mënoo cee juum tey jii bu fekkee kon daal lii ab oto la rek day tegee ci yoon jërëjëf waaw tey jii xam nga kii gi guddi laa koy seet léegi yow noo mën a xamee ne lii tegee ne ci yoon léegi dafa am askal yoo xam ne warul génn ci suuf sànq kii moo génn ayuba mi dëkkul fii xam nga lu tax bu nit te ni tey àtte dégg nga allahu akbar tey bu fekkoon jigéen ñëw ci yow nga koy seetal ayuba moo war a génn du lépp nag lañ mën a wax ci kaw dégg nga léegi nit ñëw seet loola léegi koo xam ni man nit ñëw na fay ma xaalis ba man gisuma ko ci àdduna waaw léegi lu ko waral dañu am ay anam wala lan waaw du lépp lañ mën a wax waaye yéen a gis lu ne yéen léegi yow ragal naa leen de boo ñëwee fii ramli bi rek dèjà kon tey ji Souleymane moo war a génn ci yoon xam nga lu tax Souleymane mooy génn daamar foo ko boolee keeg tari rek Souleymane mooy génn dégg waaw loolu moom léegi nag lii wax na ndax Souleymane askal bi nit la léegi te nit a may seetloo dégg léegi nag dèjà rek lii xam nga li may ñaan rek jërëjëf ki ma toog di ñu seetaan mu weddi lii rek lillahi wa rasuli na dagg paasam ñëw ba cité Aliou Sow
mu ñëw rek toog fekk fi sëñ Aliou Niang rek moo tax lillahi wa rasuli nga toog rek mu décortiquer la say problème nga xool dafa doy waar léegi kon na ngeen xam ne li may wax ci gannaaw écran bi ni ngeen foog ne damay wax fekkante ne li may wax lu nekk la ndax dama toogati nit ñëw sama kanam ñu seetal ko ma gis waaw day saan waaw moo tax daal xam naa dañuy yemale fii émission ndax nañ yemale fii en tout cas daal xam naa gars yi ñuy seetaan moom dinañ xam ne doyaluñ waaw day waaye nag daa xam li damaa bëgg ñu toppee ko nii nga ba nga eggali ko ndeysaan nit ñi mën see jëriñu parce que saaru xam-xam yi dafa raar gis kuy toog si internet bi di ko jàngale waaw law li waaw ak ndeysaan ak géej ñoo yem loo xuus rek da ngay jàpp ni dama dëgg la de dëgg la dégg dëgg la te saa su nekk da nga ciy gis code yoo xam ne doo ko mën a wax ni da nga naan cell dugg sa liggéey ko gaaw génn waaw macha allah lii mooy mën a indi nga décanté nga codé nga tëj nga tijj ci tomb lii yi rek lii rek moo ko mën ndam li kas képp moo ko mën dégg nga te yow bu ñuy doon numéroté escale bii commencé si numéroté Aliou moo génn kon Aliou fii la dëkk mooy këru yaakaar dégg nga tey ñu ñëw dégg nga léegi escale yi di ñëw léegi nag su ko defee léeg-léeg ndeysaan suñu borom dogal nit ki di seet am na ku ma tëb de waaw moom laa tëb de waaw dégg nga moo tax daa seet gis na dama sonn ak sëñ Tuubaa rek waaw sëñ bàyyi ñu am le ko fii waaw moo tax bàyyi ñu am le ko fii rek incha allah rabbi ndax tey moom da nga daj lu nekk waaw non dama sonn waaw ñu am le ko fii incha allah boo sonnee moom daanaka coono mënut a ànd ak en tout cas daal cant ak ngërëm ñeel na la waaw kon incha allah rabbi waaw baax na waaw boo xawee sonn moom daanaka